xalifa Serigne Thierno Diouf Lambaye di ko ñaanal yàlla mu yàgg fa lool te ànd ak wér mu mel ne waajur wax nii rek la ko daan defee su màggalu ñibbi Lambaye masaa ñëw ñu la koy ànd ak mbokki taalibe yi kon nag noonu dong la ko defee nañ ko ñaanal yàlla guddal fanam wéral cëram tàggal ko fi lool mel ne mi ngi toog ak taawam Serigne Bassirou kon nañ koy jébal kàddu gi rek bisimilah. wa barakaatu noo ngi nuyu ñu fi teew ñëpp te leen sant te ñun ñëpp nu bokk ci sant yàlla ak Sëriñ Tuubaa ndax bis bii nga xam ne moo ne fi dajale bis bu rëy la ndax jëmm a tax ñu daj fi muy Serigne Aliou Diouf kenn ku ne dégg nag kenn ku ne dafa xam bakkanam Sëriñ Tuubaa gënal ko bakkanam mu nangu ñu rendi ko ngir Sëriñ Tuubaa loolu moom ku ne xamal ko noonu daayira biit kere bi Sëriñ Tuubaa di yu Sëriñ Aliou daf ko ne foo jëm tafal nañ la Bosra nag ci aram mooy mbég kon Bosra booy leen sëñ Thierno wax ne nañ ko def daayira bi njëlbeen nag day sew lislaam sax fi mu tàmbali woon dafa tuuti woon waaye gis nga tey fi mu toll ba dégg sëñ mi naa wowul muti mu sawil islami yow moon fa mii man bii kaana booba lislaam ji bëreegul nu suñu maam bi mu joxe bakkan booba lislaam ji bëreegul waaye tey ji àdduna bépp xëy na ci Bosra bi nag gone yi ñoom ñoo ko surtout sëñ Aliou neen ñoo ko sos ñoo ko def waaw kum jur sa baay jur sa ndey ci ay sët lañ maa leen jur samay kem ñoo leen jur ñi am positif nag ndax nit lu muy defal boppam te xam ne boppam la ko defal lu ci sonn te seen bisu maam la ndam la jàllale la moo tax ñu fonk seen dërëm fekkee ko dem nañ ba tey gi nag ñëpp xëy nañ ci bitim réew ñëpp ñu ngi ciy bokk te loolu ngërëmu Sëñ Tuubaa rek a tax kon nag loolu moo waral bis bi rek waaw kon nag noo ngi ñaan ko fi teew rek yàlla faj sa aajo guddal sa fan te wér seen cër ci barke Sëñ Tuubaa barke Sëñ Tuubaa